je pense que auteur biñ kay xaré ak surtout dal biñ kay xaré quand même président mi génn fofu nonou et jëm fi mak jëm mak bu tax ñu né ñu nan kat que mak bour la parce que bu done wad ko dañ nan mak bour la dañ ko comprendre waye mom di président Macky Sall wax deug fa yalla pour man mën na am benen taxaway surtout gérer ay néram parce que njitu rew la et buñ né njitu rew c'est le père de la nation c'est la clé de voûte des institutions et pouvoir yépp mi ngi ci loxom et tay ji ni buñ dañ ko wara togn sax vraiment mu jëlalé xamné njabot la yor té njabot neex té géré ku ci nek ak jikom ku ci nek ak malinam et mëno dul manam fajj li ngay fajj jall ci lenen et fexé ñëpp nekkat ben ñëpp andal mais boudé mo ci bo moy soké ciowli ak vraiment di xasté je pense que lolou nek na lu ñaaw du ciërem et ken xaru ko ci won et franchement man ça m'a beaucoup surpris mais nak je me dis que né le fait que pression bi muy dund xamné kat carrément que du bokkat élection bi di ñëw et que vraiment pouvoir bi mi ngi koy échapper nank nank lolou mo waral xana mu xawa takliko sa gom ba muy wax vraiment yenn wax yenn kaddu yo xam ci né vraiment xaruñu ko ci mom xaruñu ko ci mom ba tay sax sank ki nga xamanteni mom nañ fi dalalol legi di Mamadou Mbocke mom mi nga xam leni rek kan yitelum rew mi comportement liko meuna justifier bokku na ci dafa daldi am sonko fobi daldi sax indi ben mo bu bes di xam leni ragal sonko mo waral lu ni mel te buñu fatali ko yitelum rew mi ba mu deme Touba gannaaw nak bañu waré def magalu Touba muy def visite di mom nak mi ngi don xam leni ndam sax nak da fay jugge ci rew mi waye nak dina fexé ba daldi sam li nga xamanteni rek mo di rew mi du fi baye dara lu nga xamanteni war na ko nasaxal manam lu jëm ci walu comme ni mu koy faxal di waxe force écoute ak li nga xamanteni modi rek terrorisme est ce japp nga ni tay ragal sonko mom mo mën na bok ci lolé nga xamanteni tay modi comportement am xam nga ni muy waxe force occulte di wax terrorisme bi di vraiment ñu ñu jiñ lu ni mel Ousmane Sonko wa xam nga man sax bala ma ñew ci Ousmane Sonko bi c'est-à-dire mom dafay melni mom dafa am lu mu tit wala lu mu ragal quoi té yow manam mëno am GIGN am bip am armée am gendarmerie lepp ñëpp di la garder nga bëgg bu bëggone par exemple ni lijeenti ben affaire procureur ci saasi mu lijeenti ke ainsi de suite ainsi de suite ba paré nga am ben titang gi am ben frayeur bu diko transférer ñi nga xamné ñom nga jité diko transfert population bi da fay jaxale quoi parce que man très sincèrement man pour man terrorisme bi muy wax ni ak titang ki bi muy wax ni mom mo koy entretenir mais en réalité gisumako et d'ailleurs pourquoi man gisumako en fait sénégalais mën na né violence bi ñi yaakar ci mom démé wul nonu et bo xolé liñ dund entre juin 2011 ak li di 2021 non 2012 tangono trop moi j'étais sur le terrain et vraiment da nga dund gis policiers yi di chamarlo ak population bi genre non mais boudé tiné dañu autoriser manifestation bi tam day am sa